Papa As, ñu ngi lay ziar. Ah, ngom yàlla yàlla nangu siyaari. Ba am nga jàmm bu baax a baax. Alhamdulillah. Yéen ngeen gaay nam nañ la. Ah, maa ngi raw de. Ah. Billahi. Da kon neex na. Ak Sëñ Bamba. Mais tey nag dafa am luñ ma yóbbante ci yow. Muy lan? Pour ma laaj la ko. Muy tolluwaay dëkk bi. Ah, muy yéen. Dëkk bi yéen ne nii. Waaw. Waaw. Dëkk bi de fi mu ne nii kenn daa xamatul ba bee génn. Waaw. Ndax am na yi ñu digoon yoo xamante ni tey. Xamuñu nag ndax dafa jotagul wala mais daal ñu ngi dund lu tar fi mu ne nii xamaguñu nag lu xew. Alhaji Ngom. Loolu tontu ci dina jafe du jafe. Waa ci kaw gars yi am dégg-dégg. Kon ay wax. Xam nga li gars yi di wax ne diggante wax ak dégg dafa am déggu dégg-dégg. Lu leer. Mbir bu ñu ko sumbee. Départ munta neex. Départ lu neex moom nañu wax dëgg yàlla tax régime bu bees. Mënoo fexe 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 ba nga ñëw rek mu ne gongo il faut nga pousse tuuti. Man kay li ma bëgg a laaj mooy dama koy laajal sénégalais yi. Mooy. ndax maanaam dëkk bi nii mu dëgëre man fi mu ne sonn naa gis nga ni ma sëqee fi mu ne nii. sëkk nga moos. lu ma watoo rek dama atoo. xamewuma la nii de. waaw léegi dama bëggoon a laaj xam ba xam. dëkk bu dëgër bi daa bokk si projet yam de. dëkk bi ni mu wowee nii. bu dee ci projet yi la bokk nañu kii côté boobu nan ci teg loxo jéem koo lijjant fi mu ne nii askan bi moom wax dëgg yàlla man moom ba ma gëjee yor 1000F yàgg na xam naa ne dañuy defar dañuy defar mënuñuy defar ngay yëg sa bopp il faut mu metti benn temps nga doog a mën a yëg sa bopp daal ndax defar réew ak defar kër bokkul de bokkul moom duñ waxante dëgg te yàlla tax defar réew ak defar kër. du benn. du benn. ma bëgg daal gom. waaw. nga xam ni. waaw. yow sa téléphone bi sax wax nga koo changé dëkk bi dëgër nga. rabilaay. naaj 1/9. gis nga li may sonné. defar kër. ak defar réew. waaw. du benn. defar koñ. ak defar réew. du benn. du benn. il faut ñu nangoo may ñi battement tuuti. may leen aafiya. du question que nag damay wax pour ñu bàyyi leen rek ni leen tëggal leen mboy ngaan lu ngeen def noonu baax na. déedéet Sénégal doxewul noonu. ah wallaay wallaay. mais daal man bi ma gën a ñor daal est ce que ñun duñ delloo si waat toog muy dox bi. pourtant rek da nga wax lu am solo. da nga wax lu am solo sànq. xam naa nag bàyyiwoo ci xel. mooy ba xam dëgëraayu dëkk bi. ci kii bi la bokkam déet. dëgg raay dëkk bi ndax ci projet bi la bokk. waaw pourtant lu am a am solo nga laajte. ah lii nag. yoon la nag ñu question bi jóg. waaw parce que buñ nee projet. ñun laajuñu lan ak lan moo nekk si projet bi ba léegi. ñun projet rek lañ ñu wax. waaw ñu jàpp si projet bi. mais dëkk bu dëgër bi mën naa bokk si projet bi. ah mën na cee bokk man loolu ma jaaxal. parce que man tiit naa. ah quelque soit alpha man tiit naa. maadu. na gaay jàpp. as dama daaj. non mais nañ leen jàppale rek dina baax de. bu wër na yàlla. gis ngeen dina baax. non njortu naa ko. xam nga tey bu ñu waxantee dëgg te yàlla tax. mënoo xëy rek neexal dëkk bi ñoom mënuñu ko. ah waaw. dëkk te dëkk da doon caaxaan. waa yow seetlu nañ ne fan yi tamit jën am na de wala. waaw jën moom tuuru na moom. jën moom ngom. kenn ne nii tuuru na mais nag nan fexe yàpp am. yàpp. surtout. loolu la nam yàpp. illaay. du jën. mais yàpp am. yàpp day am motaar day am soble. wallaay yëppay dox de. ah waaw te moom ci ngay suqaliko. mais jën bu baree da ngay siti. te boo xoolee yàpp gën a njaboot jën. waaw. moo gën a njaboot. ñi muy àndal ñëpp. ñi muy àndal. pomme bi tee rek ke biir. seetal ba loolu. soble rek ke biir. bi nekk rek ke biir. xoolal loolu. timaasi. kan la bàyyi moom. bawul kenn. salaat. laal na fa ne. ni jën. fu ne la laal kay. tiwa. tiwa. as ki la gëj a dégg gëj a rëy quoi. wax daal nan fexe ba. na yàpp am surtout tabaski bi. surtout tabaski. waaw. tabaski nag tiit naa ci man. tabaski bi ñu indi toog muy dox bi ba tabaski gi jàll parce que fi mu ne nii. man fii ma toog nii. kos yi woyof na de. sonn naa. ah may lancé waale message. njiitu réew mi. di leen wax ni man ku sonnul. man sonn na. soble waa ñëw kon. ah alhamdulilah.
na pomiter bi wañiko ya na pomiter bi wañiko ñi dinañ liggéey ne dinañ liggéey man kay bank gi lay wax rek bama da bok ci projet bi bu fekk ci la bok ñu ñu ci la bok ñu xamni di ci la bok ñu baña jambat wa wallahi ñi dama sama ka do ama tiriyo leneen loy laaj leneen loy laaj dekk deugal mo musuwar bi ma pompo ba mil ni dimne bima ko sanne amatuma benen mo pompo ah man li dal ma jam la man est ce que senegal la de deugerna est ce que bouger wuma fani te yeguma ko deugerna ha mais wa man nak dama xawa am xel ñaar parce que tay ñi fi joge ngañ nañ len ci côté liguey ak projet yi ñi fi jota baye mais bo xolé tay ñi fi nek ñom ñu ngi doon ñaan yakarna ay quelques mois te yakarna mois yoy bo xolé jegi nañ man dal man ci sama jëm bop mom xawma yow mais man sama xel ñaawna non bul ci ñaawal sa xel xam nga tay il faut nga ñu sénégal ñu comprendre ben mbir buñuy wut niñ koy wuté après daf ñuy sonal du bok ak buñ ko amé ni mo wara démé comprendre nga tay buñ koy wut mën nañ ci boole fuga boole ci xëtt xëtt mais suñ ko amé il faut dal lañ mëna def waaw waaw légui ki wut ba am dafa wara dal pour gérer limu am mais su bëggé da ko bëgg boole nam ko doon wuté ak bimu ko amé lepp ci ben niveau la né lay yakulé ñu parce que ñom opposé tu ñu nak ñoo tok pouvoir ñoy nguru ndi nguru di buru ni bur légui nak waaw bima ci tek moy xam nga rew ku ne xam na nda am yiko yor waaw rew amna yo xamne tay nit mënu ko tudd ci lamiñam te moy yor rew ñu la moy lu melni borom ñaari tour yu ñuy deg yow yaay na tudd nga ko yow entendant mais man duma ko tudd lan mo tax do ko tudd duma ko laal lolu yuza la ko woy bu ma laal bu ma jégué lolu duma ko laal yuza tay bo xolé amna ñu naan li dafa bok ci rew moy lan muy lu melni borom ñaari tour yi lu melni jigen buy jay souf détail manam di jay bopam détail wa voilà mi ngi non yoyu nonu dafa nek ay mbir yo xamne tay neexul pour ñu jëlé ko ci rew mais ñi dañu non buñu togué tay dañ fiy jëlé lolu mais ki dima laaj dafa neex de ko mu dima jay souf détail ya ak anguro ci rew yo do gisé lolu tay ñu tok demaguñu fenn après ñuy dégg ci ñom ay ñuy lekkelok borom ñaar tour yek la détail yoy fofu man dama lay wax ni geuma ni lekkelol la xalaatuñ ko ak li ñu wax dem xalaatuñ ko man mom carrément man lolu bëggumako sama yonnekul ci lolu comprendre nga mais ku ne sañ nga wax na ki biir sénégal ni nañ ñu dimbali ngir yalla ak yonenté bi ba lolu bu mu fi am ndax nak ñun ñoo leen fal waaw ñun ñoo leen fal ngir té tamit ngir fal giñ la fal tamit nga soor ni falu ñu la ci yow ya ma neex dañ la fal ci pour yaakar la ci réew mi ginnaw yalla ndax yalla rek mag mo meuna doxal lepp ñepp ni gongo mom mi meun lepp sax deful lepp benen bi jaay suuf jaay kat bu ñewé lal gisul ko jënd mu xey lalat gisul ko jënd bu lal si waté 3ème jour gisul ko jënd dotul lal du leer bis bu ne nga dégg nak ñu naan jaay suuf jigeenu mbedd jënd kat yi mbedd yi tamit nan wax ci ñoo ñoo tax ñuy jaay de jënd kat waaw ñi dañuy jënd détail amna ño xamni anguro lañuy bëgg jaay anguro nak lu neul mëna la ci fekk kon numa bëgg ñu xamni bu jënd kat bi jëndul jaay kat bi du jaral ah lolou lu leer bu yagge jaay kan bayyi jaay lu leer wa mais fek mi ngi gis client buy jënd muy dem di jaay momit ndax suma la déggé jënd kat bé waral jaay kat bi di liggéey wa kon bu ko gisatul mën na sété lenen mi ngi nonu ah sama xel ñaaw nak té ma tuddu tu amna sa xel kañ lay rafet dafa am ci ki sama xel dem ci mom rek kan la ma tuddu turam kan la sa waya dé kan la ma tuddal ma wax waxal ala du ma ragal de non di bay mu tudal turam non da jëmul ci yow rek motax ragalo ko waxal ma xol kan non graw duma wax bay mu sutural ko rek fitel kenn rek yow nga tuddu ma sité kenn rek tuddu ko
waji de ñolna ñun na téré mu sass nduro nan de waku nduro nan ma ci profito di wax ni kaf la won agré mais tamit ñu japp ci ni rek suñu yene yep moy bëgg Sénégal jëm ci kanam wallahi ndissa ñi ñu fal yalla leen yalla katanal amin ba lepp lu ñu mebet jëmele ko ci réew mi amin yalla sotal ko amin way yalla yalla def ci Sénégal jam amin way yalla yalla wacce fi ndox mu sedd amin way ñun ñi nga xamni ño fal ñi yalla bu suñu yaakar tass ci ñom amin way ndax nak Seigne Abdoulaye Dakar an wax nan jambar amul kun dimbilé am gorgoru nan ba fal leen gorgoru leen ba séral suñu xol yi yalla leen ci yalla jappalé amin way yalla katanal leen yeen sa nga gis ko xamne dañuy tok sax di opposé wu ak wané seen bop mënul ñak ci réew mënul ñak mënul ñak gis nga buñu sik ki wax gis nga ki wax buñ ko sik xeyna nak waxin dafa am solo ci doomu adama ñu sooraale ni nit bu jito amna wax yo xamne du ciir ci mom waxuma la sax nak ku doon dara ci réew mi mais ben nit bu tok rek nga ñew comme sama genre tay nga wax ma ben affaire man lu metti metti baayu jambour la yorna njabot budé jigen yaayu jambour la yorna njabot nañ leen war malanté opposé wu mënul ñak wax li wax lé né bul offense ci bir nit ki waaw souraale njabotam waaw souraale njabotam man limay wax rek chaque jour moy ñi ngi gañ ño xamni seen yoon gisunu leen ci geewu politique wallahi ñi ngi leen ni gañ lu leer tax nit bu toge nga tuddu yaayam wax ko ci lu metti wala nga tuddu baayam wax ko lu metti gañ nga ko fim tok mom yow yang koy def pour ce politique avancer nañ yam ci politique bi baña xawenté sutura mo gën dé ñi ñu fal buñ toogé fi gisunu luñu luñu convaincre ñu defuñu liñ bëgg mais dañ ñi abal ñeneen ñew jeexna ken mom rew mi lool la rek ken mom ko def faluñu leen ni leen yene fi ne a bi de waaw liggéey leen rew mi lañ soxla ta nak ma nga waxat ñak gi ndeysaan fof surtout fofu fofu dañ ko insisté waaw jublu leen ci ñun bu fekke bokul ci projet bi bu dé ci projet bi la nak bëss leen mu continuer ñak ñun ñak waaw man sax ci ñak gogou des fois da nga daan tok ni ba sa téléphone sonné mu nekk né Aladji Omar envoyé na la ben 50000 wala ben 100000 ni la jappal ci li yoy tamit yoy yëpp dafa bok Omar bu la wowe dina bu la envoyé est ce que duñ ko audit mom xol ba xam limay envoyé lan la da tollu fofu dëkk ay yow xamoo gaay ni taxawé fi mëni dé kon de yakuna ni taxaway gaay moy gaaw jam yeex jam jaajeuf contane nañ leen bu baax Aladji Ngom yow mi yoron cadeau gi di laaj di wax ne nak bu ko kenn gisse gisun bu ñaaw ndax kaf la agré bégal suñu bop fexal suñu xol ndax yoro wéro boy tiddi dé do ci tok di concentré wu ci ben affaire di ci ray sa bop wallahi ñun dañoo fassene fexal suñu xol yi yoruma dara fi ma tok di wax ak yeen ngom mi di ma laaj yorut dara wallahi cameraman baa ni deureum yoru ko momit kon jaar nañu tok fexal suñu xol yi bu len ko deg degin bu ñaaw li yeen fexé ma genn ci way ah wa li mom war nañ ci wax dé autorité wax len ci bok lima liggé ci réew la mujjé wa dëkk bi dé né nañ waro di gëjë wax dé mais dañu war di yey di wax nga war di wax yow dañu wara am xaaliss di yey di wax loolo gëna neex na yeyo ba paré bëgg wax la ci mëna tek balé